su cër yey nelawit xol ba moom mu ngay xool su nekkul di bindit moom mu ngay yëri mool su gët yey nelawit ruuga dem aras moom xanaa war na bu raax mbaa mu war ci xëy suum te Layla du ko tee dem ca peeyi diiwaan ca passion nga ñu sàkkal rijaal ya lay naan laqad abba miyaaha rijaali xayba kama masha sharaban azala ayba borom taar bi de semmal na saaru mbargaan wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
yooyu ko waxoon defal ñi may liggéeyal te sax ci faj seen aajo te faju aajo bi ngi ci sax ci liggéey seen xarit moo waxoon waxtaan xawaay yi dina daamu fi xidmati wa ëpp maanaam contexte bi ñu toog dafa naa ne ak adduna bi ñu mel lépp loo xam ne mooy tax aajo bi fajoo bu fekkee ba ñu ngi mel ni Sëñ Tuubaa ci ñoo nga xam ne njëriñal doomu aadama rek moo tax na nga xam ne ñaanal la ba ñaanal nit yëpp bu ma nit waaye dafa ñaanal nit yëpp kooku ci jamono toll boo bëggee gën a nit ñi da nga leen di woo ci loo xam ne mooy liggéey bu tedd bi ndax liggéey bu tedd bi assurance da ca nekk paju tàkk da ca nekk moo waral musu tey di woo nit ñi ci ñu ànd def ko waaye parce que biir ba ak yéen mooy nag liggéey Cheikh Khadim ngir mën a am gërëm ak pay aajo yëpp di def ko def am loolu dong mooy nga xam ne moo ñu motivé ñu woote liggéey bu rëy bi weesu liggéey Sëriñ Tuubaa waaye nag di ko xalaatee ndax moom ba muy koy gis suñu la tëjee suñu xel wax ko lekk ña daan jaaxle ci ay jafe-jafe ak ci bëgg am dara da ngay ñëw ci Sëriñ Tuubaa bindukaay boo ko joxee mu jox la loo soxla woon wala dara si ñu dem ba jamono gis ko ci suñuy bët boo leen ko fa sa nekk daanaka ko ak daanaka alquran xam nañ yow seen bët xonqee boo ñëwee ci def Sëriñ Tuubaa ñoom ñëpp boo ci def mu taxaw defal la la bañ a sa yaa bu dee ñàkk xëy na loo xam ne dafa si sa kaw wala bu dee njëriñ la bëgg ko dimbali ko boo ñëwee ci wàllu Sëriñ Tuubaa loolee dina aw ba egsi moo tax ñu ne nañ moo ko jaay ñu ànd ci foo ay Sëriñ Tuubaa féetewul waa alquran buñ ko politique ci laaj ñu soññee ñu dajaleel gone yi loo xam ne ak mag ñi nga xam ne jàng nañ ko loo xam ne day xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa ñoo leen ko dajale tegal leen ci seen kanam ni leen yorante leen ci rawante leen ci ndax àdduna rawante yi bari waaye rawante ci biir kitaabullah mooy bi ci biir waaye ñi nga rawante loolu Sëriñ Tuubaa bu bëgg a teral aw nitam mooy ñi nga xam ne ñoo ci téere Yàlla wala teralee teral nga waa ko Sëriñ Tuubaa wala teralee teral nga waa ko Yàlla ndax amul fu bàyyi ko wax nga yow xam soo daa ko maa defam ko ci fi nekk daa teral waa Alquran loolee ñoom ci lañ koy jéem a wut ànd ko jabar moo tax ñu def ko ñetti mbàcc benn bu nit mooy nga xam ne dafa jàng Alquran boo ko waaye mën na ca ci su ko defee bu boobaa ñooñu ca sax neexam la ca gën a néew mooy gën a mu teew benn pàcc ba ca des mooy ñu jàng Alquran ba mokkal ko mën ko tey ñoom ñu tegalee ay bi bu ca raw sax neexam la ca gën a néew mooy gën a mu teew ñu seetal gone yi nga xam ne ñoo nekk ci di jàng ci boppam ngir bëgg xam ne Sëriñ Tuubaa fàttewul kenn ñoom ñu tegal leen mbir boo xam ne da ca gën a néew wala ca gën a mu teew kon ci gàttal foofu lañ ko tënk mooy ñett jaa'izatu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul al-aalamiya le grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba pour le Saint-Coran international pour le Saint-Coran maanaam ñetti pàcc yooyu la mooy ñu jàng Alxuraan mokkal ko mën ko tafsir ñu soññee ci jàng xam-xam beeg njàngu ulumul Qur'an ñooñu ñoo ca nekk ak ñi nga xam ne ko mokkal mën ko teg ak ñi nga xam ne mokkal ngir la ñu mën a daje maase leen xelal leen lool nag suñ bopp lañ ci jiital waaye nag ñu ci woon jël koo xam ne liggéeyee Sëriñ Tuubaa ci Alxuraan doon na la waaye taxawoo Alxuraan doon na la te defe naa ne Sénégal loolu ci gulee ndax ñun dañoo bokk ci ñi ñëw ngir dolli waaye fekk nañ fi yu am solo ndax buñ gëstoo fi suñu naan si Ahmad Sall teg
sec yi ne gis ko mu dem ci mbir ko fi def kon yëg nga ni sëñ Tuubaa ba waxoon ni lan ñaanu yàlla sama dund yëpp na doon may doon ko gis ko sëriñ alquran bu ci gën ci ma la teral loolee dëgg na ci biir jamono bëgg caa bokk bëgg a bari loolu bëgg a dolli yoon bi ba fees dell ci réew ba ku ne mën a jariñoo ko moo waral ñu am ci kër gi moo tax ñu teg ko waaye loo xam ne maanaam ci biir jamono sëriñ Tuubaa lu bees waaye lu doon ko war te doon nit ku defe naa ne moo gën ñàkk doole lii dong moo koy def mooy ne mu marché ànd wuutu Sëriñ Tuubaa ci teral ndax teral waa alquran ñu ànd wuutu wax ko ci defal ko loo xam ne nag aw turam képp leen koy ndax ku ne mën nga tuddi ku ne neex waaye ñun nag bu ñu tuddee dañuy tuddee li nga xam ne moo war a lekk ndax moo war a waxoon ne yàlla moom la doon alquran te ñun dañoo bokk ci ñu gëm loolu danaa toog benn laaj boo xam ne kenn lañ ko waaye ko wax fii fan lañ koy jëlee ci Sëriñ Tuubaa lañ koy jëlee nag moo waxoon ne xasaay lu rek te xam lii maanaam maa nga seen suñu borom yàlla ko ubbi kon moo tax buñ ko wootee ne buñ jëlee ci teral na ko waa alxuraan tey amuñu benn idée ci ni loolu incha allahu taala bu ne lu koy def donc am nañ leen doon dana sotti Sëriñ Tuubaa la ko sotti ñoo baax na Sëriñ Tuubaa ñoo ko sottal kon lii rek mooy li nga xam ne moom la leeral ñu ngi baal a àq ñëpp di leen seet xëy na bu ñu dellu see sant na ñi nga xam ne ñoom lañ tàmbalee ak liggéey bu mel ni waa communication waaye ku mel ni ñu war a organisation ñu wax communication sëñ Dame moo ko jiite sëñ Moustapha Diakhaté ma nga ci biir waaye bu ñu waxee lu mel ni organisation sëñ Samba moo ko jiite sëñ Mame Sëriñ Diarra ci biir ak ñi àndal ñëpp sëñ Mouhamadou Mbaye sëñ Mamadou ak ñeneen ñeneen waaye ak ñi àndal ñëpp kon ñoom lañ wax ci lu mel ni dañ gën a joxe détails waaye daal ci damay wax loolu li sëñ Fallou ne joxe na nan la ko demee kañ lay tàmbali ak li ciy xewaat waaye nag loolu ñu xam daal mooy lii ba nga tax ñu ko mooy wuutu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ay waxam fu toll day dem ñu wuutu wax ci ànd ak mais mbooloo moo xam ne dañu ci ànd teral ne ko waa kay ci façon bii nga leen ko waxee ñu ngi sant nag bu baax suñu partenaire bu DFM nga xam ne yéen ñëpp bu koy tàmbali te moom mën nañu ko jàppee partenaire officiel ndax maa ngi koy wax sëriñ daal keroog bi nga xamante ne ànd nañ seete bi nga xam ne mooy njëgatu lii ko wax lay wax ñëpp mais réaction bi mu def ca nga xam ne ci tarife ñi ay tarife ndax man boo ma xam fu ma yàlla def kenn fetu moom foo sëriñ tubaab bi kenn fetu moom tey lañ waxoon ne dafa am yéen dañ ci dañ lu ngeen dañ ànd ko yéen def nañ ko ndax conférence de presse pour xam ne li ci naan direct bi mel waaye ku ne xam ne ni semaine yi ñu passé yëpp dañ koy def di ko joxe maanaam bu ñu tegal sport ngir naan ñëpp fan ci te loolu def ko dara ngir mooy la ngir Sëriñ Tuubaa mi tudd ak alxuraan mi tudd kon ñooñu ñu ko seere waaye ku mel ni alxadim ñi loolu suñu partenaire la bañ tàmbalee liggéey ba léegi dañ ko ànd ak moom ak yeneen ci gis xam naa bu seen daan ñëwee comme mooy la lool damay bañ guddal waxtaan te am yeneen yooyu ñëw ku mel ni seen wax ku mel ni Première TV ak ñeneen ñi nga xam ne tey suñu àndandoo ci wàllu ay liggéeykat yu Sëriñ Tuubaa ku mel ni sant yàlla bu waaye ku mel ni Sëriñ Fallou Bent bu Sëriñ Fallou Bayar waaye ku mel ni Jolof Karo waaye ku mel ni Kero Xew bu Sëriñ Mamadou Kero nga xam ni bi ñuy def jafe dañ fi ko def gërëm ñu def mu def traité yu rëy ngir la jaral alxuraan ndax war a xam ne maanaam di sax saale lu nekk ci alxuraan ñun ñi ñëpp produit maanaam lépp liggéey alxuraan def waaye ay
su cër yey nelawit xol ba moom mu ngay xool su nekkul di bindit moom mu ngay yëri mool su gët yey nelawit ruuga dem aras moom xanaa war na bu raax mbaa mu war ci xëy suum te Layla du ko tee dem ca peeyi diiwaan ca passion ya ñu sàkkal rijaal ya lay naan laxad abba miyaaha rijaali xayba kama masha sharaban azala ayba borom taar bi de semmal na saaru mbargaan